da ngay fen del wax dëgg da ngay duul Ousmane Sonko dina dugg ci kaso bi nga naan xale yi mën nañ ko dajji mënuñu ko dajji da ngay fen kaso secteur par secteur la boo demee secteur bu nekk mën nañ fa génne 150 personnes wala 100 personnes ñooy génn cour li ngay wax da ngay duul Ousmane Sonko dina dem ci kaso bi Macky Sall waxul dara bàyyi di duul di fen di dajale Tounkara yow mënoo wax a wax ba Ousmane Sonko du dem kaso bàyyi di manipuler parce que da nga ne woon Ousmane Sonko kenn du ko tëj nañ ko yow Tounkara yaa fi daan wax loolu guddi ak bëccëg fexe nga ba tey tëj nañ Ousmane Sonko dina dem kaso Macky yoonam newul ci loolu génnee ci Macky Sall bi ngay yàq deram chaque jour Macky Tounkara yaa mën a duul booy dañ mën a dajji kaso bi mooy mënuñu dajji kaso bi kaso par secteur la miiru kaso yi tabaxee wuñ ko ay ciment bi de ciment biñ ko tabaxee dafa wow koŋ da ngay duul man Khadim Cisse gaynde Macky Sall maa ko wax Tounkara da ngay duul Ousmane Sonko dina dem kaso te kaso bi kenn du ko mës a dajji Ousmane Sonko nag mooy kii dem toogi sàmbaram jàpp ñàmburam xaar ba leneen fekkaat ko fa da ngay duul Tounkara te dara du am fenkat nga duul kat nga naa féq nga li ngay gëmloo patriote yi nekkul wax rek nga fi nekkee booba tey mënoo jël avion jóge Amérique ñëw Sénégal sa wax ji bëri na da ngay arrêté nga bàyyi duuli di duul booba tey da ngay andi boo mënee da ngay ñëw boo mënee da ngay paas ñëw Sénégal war nga wax booy parce que 3 jours a ngi nii biñu téye Ousmane Sonko booy mënuñu jëli Ousmane Sonko ku mënul jëli